ci julli juum ba fàtte farata ci ràkk bi te yeex koo fàttaliku ba jàll ci ràkk ba ci sës baru koo ca ba siggi nga xam ne kon fàtte na farata ci ràkk ba jàll ca ba ci sës ba booba fasu kon du mën a dellooti def farata jooje ca ràkk ba mu ko fàttee kon li wax baaniyan mbir mu ngay aji jokk googu mooy da ngay jàpp ne ràkk ba nga bàyyi woon farata te def farata ja wees bokkatul ci julli gi ba sës ci moom rek na ko wecc taxaw taxawaayam loolu moo tudd albinaawu jokk ni ki ràkk bu njëkk ba ca la fàtte woon sujjóot bi dem ba ca bopp ñaareel ba baru koo ba siggi door a fàttaliku ne ràkkaam bu njëkk kët fàtte woon na ci ab sujjóot kon day jàpp ne ràkkaam bu njëkk bokkatut limaaleetu ko ci julli gi ràkkab ñaareel bi soppi ko na ràkka bu njëkk mu jàll nag loolu nag na la wóor ni saa yu ko defee rek moom ndolleen mënu caa ñàkk ndax ràkk ba nga xam ne caa fàtte farata daal di koy weccee beneen faaw ràkk boobee moom ndolleen lay doon su ko defee léeg-léeg nag ndolleen li day ànd ak wàññi ci wet ràkk bu njëkk mbaa boobu ñaareel fàtte na ca farata te dem na ba ca ràkkab ñetteel ba baru ko wacce ba siggi door a fàttaliku ne fàtte woon na farata joojee ñu ne ko bu dee ràkk bu njëkk baa day amatoo ko jàppal ne sa ràkkab ñaareel moo soppi bu njëkk comme ñetteel bii nga toll it moo soppi kum ñaareel xam nga kon ñaareel bii moom amul aw saar ndax ba mu ca tolloo ca njàng ma daa jàppoon ne am ñetteel la mu jàng ca faatixe kese bi ma ko ba siggi rek la door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba yàqu na ràkkab ñaareel wecc na ko ba mu ñetteel bii soppiku ne ñaareel te kon ñaareelam bii amutu saar ndax ba mu toll ci njàng ma faatixe kese la ci jàngoon nga seetlu foofu ne ba mu taxawee ca ràkkab ñetteel ba waaye sëggagut su fàttalikoo ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata nga xam ne kon ràkkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk ràkk bi mu taxaw dim ñetteel soppiku nam ñaareel kon saar wa ak taayi digg ja dara du ko ca raw ndax ci taxawaay bi da ci daldi jàng aw saar bu ràkk boobu jeexee mu daldi taaye foofu taayi digg daldi jàll foofu kon julleem gi bu àggee ndolleen dong lay am ba tey it bu fekkoon ne sax ràkkab ñetteel ba rukkoo na ca ba siggi door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata niki ab sujjóot foofu it kon taayi digg ja mën naa bañ a raw ndax day jàpp ne kon ndegam mi ngi ci ràkkab ñetteel waaye soppi ko nag ñaareel rek na toog foofu taaye kon taayi digg door a jàll bu demoon nag ba ca ràkkab ñeenteel ba nga xam ne kon weesu na ñetti ràkka mu door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon na ca farata foofu nag da ngay daal di wax ne kon ràkkab ñaareel ba soppiku na bu njëkk ràkkab ñetteel soppiku na ab ñaareel ràkkab ñeenteel bi mu taxaw soppiku na ab ñetteel foofu nag kon fi la ko saar waag taay digg yépp di rawe ndax bi mu xasee taxaw nii moom ci ràkkab ñeenteel bi te ñeenteel bi soppikum ñetteel na jàpp ne kon taaya digg raw na ko ndax ñaareel ba gu fa woon taaya ndax jàpputoon ne ñaareel la fa mu toogoon taaya it jàppe ko ñaareel ci dëgg-dëgg ne ràkk yi jëllër bi ko moo tax nekkul ab ñaareel saar wa itam xam nga ne raw na ko ndax ràkkab ñetteel ba daa soppiku ñaareel ci ni ràkkay julli gi jëllër bi ko te xam nga ba mu ca tolloo faatiha kese la ci jàngoon foofu moom kon faatiha ak saar wa yaar yépp ko raw kon nag daa dolli ci wet wàññi ci wet kon na sujjóot xabla salaam
te bàyyi baxda salaam. su fekkoon ne nag moom farata jam fàtte mi ngi ko fàttee ci rakkab ñetteel ba moom maanaam daal farata jam fàttewu ko ci rakka bu jëkk fàttewu ko ci rakkab ñaareel wala sax benn nit ñoom ñaar kay la ko fàtte waaye laata rakkab ñetteel bay fasu niki bam taxawee ci rakkab ñetteel ba rek di jàng la fàttaliku ne rakkam bu njëkk bàyyi woon na ci sujjóot foofu moom kon ndolleen rek lay doon ndax ndegam lim taxaw dim ñetteel xam ne soppiku nam ñaareel ndax rakk bu njëkk ba yàqu na dem rek jàng Faatiha waaye da ciy jàngale aw saar te it ba rakk boobu jeexee mu toog foofu taaye xam ne mooy taaye digg su boobaa kon saar wa rawut ci rakkab ñaareel ba taaye jaag jataay ba muy taaye digg ba ba tey dara rawu ca moo tax kon day sujjóot rek baxda salaam waaye du def xabla salaam ndax boolewul dolleeg wàññi dafa dolli rek. kon jàppal ne takk-takk bi mooy rakk boo fàttee farata ba jàll ca rakk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door a fàttaliku farata ja rakk ba nga fàttee farata ja bul ko limaaleeti ba sës ci moom na ko wecci ba ci sësaat wecc booba ba ci sësaat wecc baat booba rakk yi tegaloo noona nga seet nag boo boolee dolleeg wàññi nga def xabla salaam boo dollee kese nga def baxda salaam leen rek moo ma tax xam mooy rakk ba ca mujj moom boo ca fàttee farata lay tax doo ko mën a defar mooy nga wax asalaamaaleykum boo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo tax nga wax ko jàppal ne rakk ba ca mujj moom boo ca fàttee farata boo wax asalaamaaleykum joo xam ne ngaa jàpp ne julli gi mat na juum rek taxut farata joojee doo ko mën a def da nga indiwaat ab rakk bu mat sëkk mu wecci rakk boobu mujjoon ci julli ga rakk bu bokkut boobu rek moom boo ca fàttee farata li fekk àggugoo ci rakk ba ci sës ba rukkoo ca ba sigg rek da ngay del dem def farata joojee waaye nag rakk bi ci mujj moom saa yoo ci fàttee farata lay tee nga mën koo defi mooy nga wax asalaamaaleykum joo xam ne jàpp ne julli gi mat na moo ko waral kon moom doo mën a delloo ci gannaaw di def farata joojee da ngay indi rakk bu lëm mu wecci farata joojee wa man yusallim ku sëlmal maha shakkin ànd ak sikki sàkka fii kamaali salaatihi ci matuk julleem ga fa battalat kon julli ga yàqu na fii maa ci la nga xam ne yuqaalu def na ko wax dañ ne woon booy sikki sàkk ba xam julli gi mat na wala matut ngay dogu ne matut daldi koy mottali kon nag booy sikki sàkk ba xam julli gi mat naa matut daldi wax asalaamaaleykum julli ga yàqu na faaw da ngay julliwaat dañ ne woon daal booy sikki sàkk ci misaal bennam ñaar ci ay rakka loo ci julli xamoo ko jàppal ne benn nga julli jàll teg ci ñaar wéy booy sikki sàkk rukkoo nga wala rukkoowoo jàppal ne rukkoowoo daldi rukkoo booy sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo jàppal ne sujjóotoo daldi sujjóot booy sikki sàkk julli gi mat naa matut jàppal ne matut la ngay sikki sàkk nga daldi koy def ba noppi nag boo sëlmalee nga sujjóot baxda salaam toroxale ko saytaane kon nag booy sikki sàkk julli gi mat naa matut daldi sëlmal rek la nga defoon lépp yàqu wa sahwa juum fil qadaa'i ca fay ga yaa xalili yow sama xarit ka sax yi mi ngi mel ne juum fil adaa'i ca joox ga fil manqooli ca lañu doxal boroon fay borub julli juum ca xamal ne mook nga doon julli ca waxtu wa juum ca ñooya moo dong dañoo bëgg a xamle ne juum ci fay borub julli ak doon julli ci waxtu wa juum ca benn lañu amuñu genn wuute saxwu juum fii naafilatin ci naafila ka sax yi mi ngi mel ne ki juum fii faridatin ci julli farata illa li sittin dara ñeel juróom-benni masala xadd tafiyo danañu dikk faatihatun mooy faatiha wa suuratun aku saar wa jaharun ak biral
wa saydu rakhatin ak dolli ab rakka kazaka naka noone shirun yalu wa hakasa niki ni nisyaanu ba'di rukni fàtte lenni ponk bi sharti toolihi ci sartub yàggam nga kama fil matni naka mu nekk ci yax ba booy naafila juum ca mook nga doon jullik farata juum ca ñoo yemoo ñoo bokk nu ñuy defare njuumte la ba mu des nag juróom benni masala yoo xam ne war nga koo ràññeel ndax boo ci juumee ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk ku ci nekk day am àtteb boppam juróom benn yooyu nag mooy fatiha ak saar ak yaloog biral muy ñeent ak yokk ab ràkka muy juróom ak fàtte lenn ci faratay julli gi ba mu yàgg nga door koo fàttaliku juróom benn yi boo ci juumoon ci farata ak boo ci juumee ci naafila duñu bokk ñu teqale ko benn benn faman nas yi ku fàtte ummal kitaabi fatiha ndey téere bi mooy fatiha wa zakara te mu fàttaliku ba anta rukoo ci kanaaw rukoo wastaqarra te fekk mu sax bi naflin ci naafila fal yatamaada na wéy fii salaatihi ci julleem nga idan boobee tumma sujoodu qablihi topp sujoodu xablaam ba yu sannu def na ko sunnaal la ñeel ko bi xaq si fardin ci safaanub jullik farata innaha naka moom yulqiiha dana ko wacc wa yasiiru tam dolli uxra beneen ràkka fiiha ci julli ga badalan mu nekk ak wott maanaam mu nekk ak wecci wa yatamaada te muy wéy wa yakoonu tey nekk zaaka loolee kama maba naka wéye woon taw di xofoo leeralam nga xonaaka foofee lim njëkk wax ne juum ci naafila mook juum ci farata ñoo yemoo muy mel ne rek boo juumoon ci ba ngay naafila ba rukkoo yaari yoon mbaa nga sujjóot yaari yoon mbaa ngay naafila wax te juum rek a tax loolu lépp ba sëlmalee da ngay sujjóot baxda salaam mu xam ne kon moo bu doon ci farata ñoo yemoo lim ci teg nag ne ba mu des juróom-benni masala yoo xam ne moom la lim nii borom saraa bi day wax ne juróom yi moom la xam borom xam-xam yi maase ci waaye benn bii mu njëkk wax te mooy doon naafila fàtte caa jàng fatiha boobu moom taalifkat bee ko wàññiwaale waaye moom mi saraa nee na gëstu na gëstu seet gisu ko ci beneen téere moo tax mu naa wal xaasilu anna naafilata kal faridati illa fi xamsi masail fa laysa xukmu naafilati fiha kal farida wa zaada al musannifu masalatan saadisa wa hiya qawluhu al fatiha walam ara hadihi siyaadata li xayrihi baada al baxsi xanha li wax fii nag mooy boo armaloon doon naafila fàttee jàng nag fatiha ca ràkk ba xës rukkoo kon da ngay jàll rek te sujjóot xabla salaam bu ko defee nag sujjóotu xabla salaam ba daal di wecci ñàkk nga ñàkkoon a jàng fatiha loolu nag xam nga ne mooy safaanu jullik farata moom boo ca fàtte woon a jàng fatiha ci ràkk bii dañuy jàpp ne ràkk bee nga fàttee fatiha doo ko limaaleeti ràkk bii sës ci moom moo koy wecci nga jàll nag def nañ la waxoon nga xam ne bu julli gi àggee benn mu am dooleelul kese nga sujjóot ba'da salaam wala nga boole dooleeg wàññi ci wet daldi sujjóot xabla salaam nañ ko leerale woon ci masala mu gudd moomee kon nga takk foofu ne boo dee naafila fàttee jàng fatiha ca ràkk boobee ba xas rukkoo da nga yooyu rek bu naafila ga demee nag ba àgg ci di bëgg a mat nga xam ne taaya nga ba sëlmal rek des ca nga sujjóot na xabla salaam mu daldi wecci fatiha ja nga bàyyi woon jàngoo ko woon bu doon nag ci jullik farata nga fàtte fatiha ci ràkk boo xam ne dellu def ko ca wees na da ngay bañ a wàññiwaale booba ràkk ba sës
ci moom wecc ko ni nga ko xame woon ca gannaaw. wa in nasita ndem fàtte nga suuratan saar aw jëhran wala biral aw sirran wala yalu wa anta te mbir moom yow fii naafilati nekk nga ci naafila tumma dakarta topp nga fàttaliku ba'da an rakaata ci gannaaw ba nga rukkooyee fam di wéyal wala xalayka te du la war an sajata ngay sujjoot bi xaq si law qadi tara ci safaanu doonte gaaroon na muftaridan mbir mu muy aji julli farata fa innahu naka moom yasjuduhu dana ko sujjoot kama mada naka mu wéye woon. boo doon naafila jàng fatiha ja fàtte jàng saar wa wala muy naafila guñ soppoon nga biral ko yow nga yalu ko wala muy naafila guñ soppoon nga yalu ko yow nag nga biral ko lu mu ci mën di doon ndegam dem nga ba rukkoo door a fàttaliku saar wa mbaa yalu ga mbaa biral ga da ngay wéy rek tayit bu julli ga matee maanaam bu naafila ga matee du aajow ngay sujjóot ngir ne dama wàññi saar wa wala di sujjóot ne dama bàyyi yalu mbaa biral loolu nag li muy naafila tax waaye xam nga bu fekkoon ne da nga doon julli farata moom boo ca fàttee aw saar dañ lay digal nga sujjóot xawle salaam ndax wàññi nga boo fàttee biral nga xam ne foofu biral moo fa dëkkoon yow nga yalu fa da ngay mel ne ku wàññi foofu itam dañ lay digal nga sujjóot xawle salaam boo fàtte woon yalu nag xam ne laa digaloon yalu yow nga biral day mel ne kon ku yokk di digal la foofa bax de salaam loolu mooy bu doon farata waaye bu dee fii ci naafila moom dara du ca nekk. wa man xadd xaama ku jóg ila saalisatin jëm ci ràkkab ñetteel fi nafali ci naafila fa in zaka ndeem fàttaliku na xabla an xaqada ci njëkk muy fas rukkoo xaxoo rukkoom ba waxuwa te moom fasu rukkoo ba raf xur raasi mooy yëkkati bopp ba raf xur si mooy cosaan waaye da ngay jàng rek raasi ngir way wi xonaa fii mina rukkoo yi bàyyi ko ci rukkoo fil xiyaas ci xiyaas rajaxa kon mu dellu jaalisan mbir mu muy aju toog limaa ngir li nga xam ne yuraamu def na ko sàkku tàmm foofee wala yes judan te na sujjóot li sahwihi ngir juumam nga ba'da salaami ci gannaaw sëlmal ba wam di wéyal nag wa sitta nga dolli raabixatan ràkkab ñeenteel tu masjudan topp nga sujjóot xabalan sujjóotu xabla salaam isa warada ndem rot na ba'dal xuqoodi ci gannaaw fasub ràkka ba bi xaq si law yàqaxu ci safaanub doonte dafa tàbbi maanaam dafa xew li man ñel koo xam ne bi fardin nekk na ci farata fa innahu naka moom yarji'u dana dellu ilal juloosi jëm ci jotaay ba min xiinama dakkarahu ci waxtoom ko fàttalikoo wa yasjudu tamit sujjóot ba'da salaami yi ci gannaaw sëlmalam ba li say di ngir ndooleen yaridu lool dana rot mooy dana dikk. naafila moom xam nga ne day doon ñaar rek soo defoon nag ñaar ràkk ca naafila ga jóg jàll ci ràkkam ñetteel kon dañuy seet su fekkee ne ràkkam ñetteel boobee jotaguta fasu ràkk nag ci fii mooy rukkoo ba siggi mooy wane ne boobu ràkk fasu na mu ne kon ndegam jotagu laa àgg ci rukkoo ba siggi dangay dellu daldi taaya sëlmal te sujjóot nag baxandi salaam li muy doon naafila di tey ñu digal la nga sujjóot baxandi salaam ndax yokk bi nga xam ne moom nga yokk foofu moom farata ak naafila amuñ ca genn wuute fi ñu wuutee kay mooy leemu ca teg su fekkoon ne ràkkam ñetteel boobee xas nga ca rukkoo ba siggi kon na ngay jàll teg ca beneen ràkka muy ñeenteel ràkka boobee nag boo taayaa ba sëlmal rekk des ca nga sujjóot xable salaam doora sëlmal ndax xam nga ne naafila ñaar sëlmal la te yow dangaa sësale ñeenti ràkk yépp rek ci diggante bi jaarale woo fi taaya jaarale woo fa sëlmal
kon ngay sujjóot qabla salaam. loolu nag wuute naag bu fekkoon ne da nga doon julli farata dem ba taxaw ci ràkk boo xam ne wóor na la ne ndolleen la moom ràkk ba fasu ak mu ñàkk fasu ñoo ci yemoo. saa yoo yëgee ne ràkk bii nga nekk ndolleen la ci julli gi rek moom faaw da ngay delluwaat ca taaya ja da ngay dellu toog daal di taaya sëlmal te sujjóot nag baxde salaam. duñ ca seet ràkka boobe nga tollu fasu na mbaa fasuwut moom daal farata moom bu la wóoree ne ay ràkkaam mat na ba ràkka bii nga tollu léegi moom ndolleen dong la ca faaw da ngay dellu toog taaya sëlmal te sujjóot baxde salaam ndax yokk ba nga yokk. wa man nasi ku fàtte ruknan ponk zahara ba feeñ na min naflihi ca naafilaam nga mis lay rukkoo hin kem rukkoo aw sujjóot wala ab sujjóot yoo tabar boobu def na ko xalam wala mu yaqa te tabbiwut maanaam te xewut dikraahu fàttalikoom nga xataa sallama ba mu salmal wa taalata mu yàgg fa huwa kon moom laa ulsima defu ko waralal layaadan dara bi xag si law haza ci safaanub doonte lii warada rot na bu dee ci naxu duñ mën a wax bi xag si law haza danoo far wax loolu rek ngir yombal primi ndax nit ñuy làqar cee ba law ñu teg ci warada door a wax xaasa day jafe ci ku toll ci jàng rek te weesoogul fii kon nu far wax bi xaq si law haza ci safaanub doonte lii warada rot na fil fardi ci farata fa innahu naka moom yu'idu dana baamu xatxan ci lu dog abadan faaw. bu fekkoon ne da nga doon naafila fàtte ca loo xam ne ab ponk la ca naafila ga mel ne rukkoo mbaa sujjóot farata moo gën a dëgër moom naafila amul nattable waaye lu ñu ne ponk la ci farata boo ñëwee ci naafila itam noonu la cay doone ponk dëgëre ca noona waaye taxul nag bàyyi ponk ci farata yem ak bàyyi ko ci naafila. boo doon naafila fàtte ci lu mel ne rukkoo mbaa sujjóot bàyyi ci daal loo xam ne ponk la ba sëlmal ba mu yàgg nga door koo fàttaliku naafila ga baax na duñ la ca def loo waat dara da nga koy bàyyi rek noona. loolu nag mooy safaanu boo doon julli farata fàtte ci farata ba sëlmal ba mu yàgg moom dañuy jàpp ne yaa ku jullee gutoon yéen a yam faaw da ngay baamuwaat jullik farata googee. wa kullu man képp koo xam ne xataxa dog na naafila tan naafila am dan ci ak tey aw taraka wala mu bàyyi min xaa ca naafila ga rakxatan ab rakka aw sajadatan wala ab sujjóot xiina sharaha ci waxtoom duggee ca naafila ga fal yu'idha kon na ko baamu abadan faaw id ngir xat mu xaa waram nga ba ada shuruhi ci gannaaw tàmbali ga xadd ba daa feeñ na. mu ne nag naafila kat warut yaa koy coobarew di ko def ngir bëgg tuyaaba waaye nag boo ci xasee dugg moom day soppiku lu war kon boo tàmbali woon na naafila tey ko bàyyi ca farata niki tey ko bañ a rukkoo mbaa tey ko bañ a sujjóot ca naafila ga mbaa sax nga am rek benn rakk ca naafila ga far ko dagg bàyyi rakk ba ca des kon ko dañ lay wax ne la faaw nga baamuwaat naafila ga te def ko ba mat sëkk ndax warula woon waaye ba nga ci xasee dugg dafa soppiku lu war bu la neexee bañ a dugg ci naafila ga waaye ba nga xasee dugg moom faaw nga war koo àggale. wado dana xudin boroomu ajat isalam yamtiqan dem tuddut bil xarfi ci araf lâché addir dara àll si di ko war mutlaxan ak num man di demee. tana hada xaw naa nuru ci wolof ajat ndax dañu koy wax ci arab tanafasa as-suhadaa noyyi na noyyi gu kawe kawe gu yëkkatiku na mu ajete bu araf génnee dañ koy jàppee ne wax su ko tayee julli ga day yàqu
su fekkee teyu ko nag julli ga di yàqu waaye dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. wa in saha ndeem juum na al imaamu ilimaan ba bin nuqsaani ci ak wàññi awi siyaadati wala dolli mina nisyaani ngir fàtte wa anta te yow xalfahoo nekk nga ci gannaawam fa sabbihan na nga sàbbaal bi ci moom yaa ayyuhal ma'muumu yow maamuum mi kay maa yantabiha ngir mu yeewu. soo àndeek ilimaan nga gis ne juum na kat ba nara wàññi lu ca bokk mbaa mu nara yokk lu ca bokkut kon danga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne ma ngay juum daldi bàyyi njuumte la waaye bul ne patt rek bañ koo sàbbaal. wa in yaqum dem dafa jóg min rak'atayn bàyyi ko ci ñaar rakka man ka nga xam ne amma jiite na xabla an yajlisa ci njëkk muy toog fa sabbihan kon nanga ko sàbbaal aydan ba tey. laakin waaye nag ida faaraqa ndem teqalikoo naag ardan suuf bi yadin ci loxo waru ko batin ak batiwoom fal taqfuhu kon nanga ko toppi yaa muqtadi yow aj roy. ki lay jiite bu amee ñaar rakka ñu digaloon ko mu toog foofa taaye digg moom nag mu fàtte ko bu ne yëkk tàmbalee jóg waaye ay loxoom ak ci batiwoomam ba tey ñi ngi laal suuf ba am na ci luy laal suuf danga koy sàbbaal ndax mu fàttaliku ne taaye digg kët foofu lañ ko digale. waaye nag boo gisee ne dem na ba ay loxoom ak ay batiwoom dara laalatu ca suuf da ngay jóg rek topp ko ngeen ànd bu ko defee nag bàyyi ngeen taaye digg daldi koy sujjóotal nag xabla salaam. loolu nag bari nañu ciy juum ndax dañuy gis ilimaan am ñaari rakka ñu digaloon ko toog taaye digg waaye nag jóg na ba ay loxoom ak ay batiwoomam dara laalatu ca suuf te du tee maamum yi di ko sàbbaal rek di ko sàbbaal te bàyyi ndax bëgg mu dellu si def taaye digg ja léeg-léeg sax ilimaan ba daal cay juum daal topp ca maamum ya dellusiwaat toog taaye digg. loolu nag leeraloon nañ ko ci gannaaw la ca am waxoon nañ ko ci gannaaw. waqum jógal ida jalasa ndem toog na al imaamu ilimaan ba fil ula ci rakka bu jëkk aw rakkatin wala rakka taalisat mbiri aj ñetteel walam tulaama te di fu la yedd ay li mu ci namm laa takkun bul nekk maxal imaam yi di ànd ak ilimaan ba fil juloosi ci jataay ba li àndahoo ngir naka moom xayru maxallin du béréb li juloosin ñel ab jataay. ki lay jiite bu amee benn rakk dong daa toog foofa bëgg a taaye xam nga ne benn rakk ku ko am doo toog taaye da ngay jóg jàll ci rakk ba ci sës. ba tey bu amee ñaar rakk jàll ba ci ñetteel ba nga xam ne ñetteel ba moom bu fekkee du timis foofa daa war a jóg jàll ci ñeenteel ba waaye ñetteelu rakk kenn du fa toog moom nag mu am ñetteelu rakk rek daal toog foofa nara taaya te fekk na du timis. yooyu yëpp da nga koy wax subhanallah ndax mu fàttaliku ne foofu mu nar a toog gi kat du fuñ ko digale toog. kon sa ilimaan saa yu naree juum rek da nga ko wax subhanallah ndax mu fàttaliku. wa in imaamun ndem ilimaan moo gën a neex a wax waaye dañ koy bañ ci nawu dañu war a wax wa in sajada ndem sujjóot na te bañ a jàpp ne jële ngay séen ci sa bët la sajada bii yaa ko tollool diggante in ak imaamun. loo ci wax rek baax na ngir ak yombal. wa in sajada ndem sujjóot na imaamun ilimaan fir rubaax yi ci ko jug ñeent waaxidatan benn sujjóot faqat dong li sahwin ngir juum warada boobu rat na fa sabbihan kon na nga sàbbaal bi ci moom wala taqum te bul jóg ma xaw ànd ak moom maalam taxaf li feeg ragaloo xaq da rukkooxin fa sub rukkoo fat baxa kon nanga ko topp suma talaata ji li sànn topp bul toogaat baax da daalika ci gannaaw loolee maaxu ànd ak moom fii saaniyatin ci ab ñaareel aw raabixatin wala ab ñeenteel fasit dollil ida sallama ndéem sëlmal na
ukhra benen rakka badalan mi ak wecci min allati ci ba nga xamne alqaytaha waccion nga ko fi ma ci la nga xamne xala weyna wa kunta nga nek baniyan di aji jokk asjudante nga sujud qabla salam ci ñeek salmal li jami nuqsanin ngir boole wañi wa saydin ak dolli na nga wattu al kalama wax ba amma jamaahatun dal mbolo fa taqdimu wahidin jital kenn yutimmu ko dana motli bihimo ak ñoom nadbul ak sopp la lahumo ñeel leen borom al akhbari dafa top ku ñu wax sax non ci masala mi te taxul ñu sukkandiko joju wax waye nak nañ jëk wax ñi nga xamne mom la andé ci julli jomba faté farata ci rak bi tay wax borom al akhbari dafa top ku ñu wax sax non ci masala mi te taxul ñu sukkandiko joju wax waye nak nañ jëk wax ñi nga xamne mom la andé te top ci sax non door la wax nak lañ sukkandiko sax non dané won iliman bi jité bu julli ga dé jullik ñent rakka bu jëk ba ci misal bu sujjoot ci ben sujjoot bayyi ba ca dess mu ne kon maamum yi nañ ko sabbal ndax mu delu ci sujjootu ñaarel ba buñ ko sabbalé sabbal ñewut nak dañu ragal ne mom bu ñexé mu jall dal di roko ci rak bi ci seuss kon nañ ko fekki waye ñom duñ def sujjoot ba dañuy jekki rek fekki ko fam tollu ci rak bi ci seuss ndegam iliman del ci wut nak baraka bobé fasu manam roko na ci ba sigi kon limi tekki moy rak bañ bayé won sujjoot ba bokatul ci julli gi iliman mom du té da koy wañi walé ba su amé ñaar dal di bëgg tok fofu bu aggé ab ñentelam dal di bëgg tok fofu ndax yegul ni mom amna ben rak bo xamni kenn jappatul ni bokku na ci julli gi waye ñom maamum ñom da nga xam nañ ne rak bobé bokkutut bu iliman toogee defe ne ñaareel la ñoom nañ jóg taxaw te bañ a bokk moom toog ndax xam ne ni foofee da ko jàppe ñaareel waaye benn dong la ndax benn bañ limaaleetul moo tax ba àggee ci ñeenteel it day bëgg a toog taaya waaye ñoom bu boobaa nañ taxaw te bañ a bokk ak moom toog di taaya ndax foofee am ñetteel la ndax benn bañ limaaleetut léegi nag bu ilimaan sëlmalee ñoom ñu fay rakka boobee rakka ba dañ ci daan jàng rek moom lañ cay jàng ba tey bu dee bélo bu dee yalu te nag bu rakka boobu jeexee buñ fàttee sujjóot xabla salaam ndax lii bu amee dañuy bàyyi aw saar boo xam ne jànguñu ko ci rakk boo xam ne yelloo na amu saar bàyyi itam taaye digg wàññi gi yooyu yaar bu àndeek ndolleen li mooy tax lii bu dalee kenn ak bu dalee mbooloo sujjóot ga xabla salaam moom lañ cey digle bu dalee mbooloo nag buñ kenn ku ne fayal boppam rakk boobee mu baax bu kenn jiite itam ñu fay rakk boobee ba tey moom lañ gën a sopp loolaa gën sax noonu nag mi andi masala moomu te boroom téere bi roy ko ci moom daa wax ne ilimaan ja moom julleem day yàqu nga seetlu lee mu ne wakkunte nga nekk baa niyan di aji jokk albinaaw jokk googu weeso nga ko ci gannaaw bu ñu nee rakk sàngam bàyyi nañ ca farata joo xam ne def ga wees na bañ na limaaleetuñ ko ci julli gi ba sës ci moom wecc na ko na rakk ya tegaloo woon jëllërbiku loolu moo tudd albinaaw jokk noonu la sax noonu waxe borom téere bi roy ko ca noona waaye boo dee xool saraab muxtasar xalil day wax ne la haza
مذهب سحنون وهو ضعيف والمعتمد مذهب ابن القاسم وهو أنه إن لم يفهم بالتسبيح فلا يكلمونه لأنهم إن كلموه بطلت صلاتهم ولكنهم يسجدونها لأنفسهم ويجلسون معها ويسلمون بسلامه وصحت صلاتهم فهذه مستثنات من قاعدة الكلام لإصلاح الصلاة لا يبطلها. ابن القاسم day wax ne ba iliman sujoote ben sujoot ba ci rak bobé jog jall ci ba ca top lay seen waru gar ñoom maamum yi wala bu dee kenn mooy rek sabbal ko ndax mu dellu si waaye buñ ko sabbalee sabbal ñëwut bu dee kennoo bu dee mbooloo na sujoot moom sujoot ba rek moom nga xam ne kon raw ko daal di fekk ilimaan ba nag su ilimaan toogee taaya itam seeboo bu dee kennoo bu dee mbooloo ñu bokk ak moom toog taaya buñ àggee ci rakkam ñeenteel ba mu toog taaya seeboo ñu toog taaya bu sëlmalee ñu sëlmal ko defee nee na moom seen julli dara sikku ca ndegam rek sàbbaaloon nañu ko moom moo dellu siwut rek te ñoom defoon nañu sujjóot ba fa sujjóot ba dëkk seen julli mat na baax na. Ibnu Xaasim day wax ne nag lañ ne woon wax ngir defar julli ga di yàq julli fii moom bokku ci bam sujjóotee benn sujjóot sabal rek lañ koy def waaye bu xamul la tax ñu koy sabal it du tax ñu wax ak moom moom nee na bu ñu waxee ak moom rek seen julli yàqu tey day wax ne bu fekkee ne ba ilimaan sujjóotee benn sujjóot ba jàll ñoom jotuñu koo sabal dañoo jekki-jekki daal di sujjóot rek sujjóotu ñaare ba door koo fekki seen julli du baax xëy na mën nañoo jàpp ne buñ ko sàbbaaloon mu dellu si def sujjóotu ñaareel ba ñu def ko moom kon ñàkk gaa sàbbaal day tax seen julli du baax man ngaa jàpp noonu Ibnul Qaasim waxe ilimaan bay jiite bu sujjóotee benn sujjóot bàyyi sujjóotu ñaareel ba na ko maamoom yi sàbbaal suñ ko sàbbaalee sàbbaal ñëwut ñoom nañ def sujjóotu ñaareel boobee bañ koo jël daldi ànd ak moom nag fu mu toog rek ñu toog fa bu sëlmalee ñu sëlmal ñëw seen julli dara sikku ca ni Ibnul Xaasim waxe nag dafa mel ne ilimaan ja moom amut lu yàq julleem ak julleem manki na benn rakk rek mu war a andi rakka boobee in zaada ndem dolli na imaamu ko sa ilimaan sajdatun sujjóot taalisatun bu di aji ñetteel aw raabixatun wala bi aji ñeenteel fala tasjud kon bul sujjóot maaxu ànd ak moom bal li fi nekk sabbihan na nga sabbaal bihi ci moom wala taji te bul dikkee bi maa ci loo xam ne yakkoon dana nekk zaydan di ndolleen xoolima loolu xameef na ko fi salaati ci julli ga sa ilimaan bu sujjóotee ñaari sujjóot ci ràkk bi kon xam nga ne waru caa dolli beneen sujjóot kon nag bu jàllee bëgg caa dolli beneen sujjóot muy ñett ba beneen naat muy ñeent yépp bul ko ca topp da nga koy sàbbaal rek ndax mu xam ne sujjóot yi mat na bañ caa yokk dara waaye bul ko topp ci loolee muy def muy ndolleen wa in qaama ndem jug na al imaamu ilimaan ba ila ziyaadatin jëf ci ndolleen tabi'ahu kon topp ko muuqinu muujibil qiyaami aji wóolu la waral taxawaay ba wa misluhu am kemam la du shakki boroom sikki sàkk ga fii ca moom wa jalasati toog man ka nga xam ne tayaqana wóolu na az ziyaadata ndolleen la fa qis na nga xiyaas in jalasa ndem toog na al ma'muur kañ digaloon bil qiyaami ci jóg aw xaamu wala jóg man ka nga xam ne ujlisa
ujuli sa togloo foon na ko fil kalaami ci wax ja fa batalat kon yàquna salaatu kullin julli kenn ku ne min xumaaj ñoom ñaar fi suura tey ni ci yaari melo ya xindaman fa ka nga xam ne xadd fahima dégg na su ilimaan jullee li mu ràkka ya ba mat niki muy suba mbaa ajjuma mu def ñaar jóg jëm ci ñetteel wala muy timis mu def ñett jóg jëm ci ñeenteel wala muy julli ñeent ràkka mu julli ñeent ba noppi jóg nag jëm ci ràkkab juróomeel mu ne kon ña muy jiite dañuy seet koo ci xam ne jàpp nga ni li mu def noonu la ndax da ci am ràkk boo xam ne da koo limaalee tut booletu ko ci julli ga moo tax muy indi ràkk bii kooka moom na topp ilimaan ka nga xamee ne day sikki sàkk itam xamut ba xam ndax ràkk bii lu jaadu la wala jaaduwut moom it na topp ilimaan ka nga xam ne nag moom wóor na ko ne ilimaan daa juum rek jëm ci yokk julli gi waaye ràkka yi moom dara sikku ci kooku nag na ko sàbbaal ba noppi toog boole ca kookee nga xam nee nañ ko sàbbaal ko rek te toog moom bu ko sàbbaalee te toog rek ak julleem daal di baax lu may nag ilimaan sëlmal ba noppi leeral la tax mu indi ràkk boobee tañ seet ko muy lu wér a wér su boobaa moom du baax le ki nga xam ne nag moom daa jàppoon ne ilimaan kat lii muy def noonu la mbaa mu ca doon sikki sàkka moom it noonu la bu toppee ilimaan lañ ko digal rek jaanam wàcc na bu ràkk ba doon ndolleen kexe itam du tee rek julli ga baax na dara sikku ca koo ci xam ne nag lañ la digaloon defoo ko te ñàkk gaa def yaa ko tey sa julli yàqu na loolu mooy ki nga xam ne wóoroon na ko ne ilimaan ràkk bi mu jóg jëm ci lu war a am la ndax daa am ràkk bu yàqu bu di ko weccee ak ka doon sikki sàkk ba xam lu war a am la am lu wërta am la ñu digaloon leen ñu toppi ko bu ñu ko toppiwul rek seen julli yàqu ndegam ñàkk gaa topp ñoo ko tey xattaab nag moom nee na bañ ko waree toppi te toppiwuñ ko itam kat su fekkee ni ba ilimaan sëlmalee mënta leeral lu waral ràkk boobee seet nañ seet ràkk bu wërtoon am ndol leen dong la kon wara nañ koo toppiwuñ ko te ñoo ko tey waaye du tax seen julli yàqu xattaab moom loolu lay wax ka ca des nag nga xam ne moom daa jàppoon naka jekk ne ilimaan daa juum rek di yokk julli gi waaye ràkk bii wërta am ñu ne ko woon yow toogal te sàbbal ko su ko tayee jóg ànd ak moom bañ sëlmalee ilimaan leeral la waral ràkk boobee nga xam ne kon boo ko seetloo moom ca nam jàppe woon waru ko woon a topp waaye nag lam def te mooy topp ko moo war a am dëgg-dëgg foofu wute nañ ci am nañu ne julleem kon wér na loola ibnul mawaas di wax àllaxam yi day wax ni moom julleem day yàqu ndax moom dangam wóor na ko ne ca nam jàppe woon ilimaan day yokk rek wërtoon a ànd ak moom boobu ràkk bu koy toppi te tey ko rek julleem daal di yàqu ibnul mawaas ne déedéet ndegam deful lañ ko waxoon waaye nag biñ seetloo lim def mooy la war a am dëgg-dëgg julleem wér na waaye kon nga baamu li nga waxoon léegi ne koo ci xam ne defoo liñ la digaloon waaye ci kaw njuumte dong la moo tee nga def ko sëg julli baax na ki nga xam ne daa jàppoon ne ilimaan day dolli dong ràkk yi lépp a baax ñu ne ko ne yow toogal te sàbbal ko bu jógee toppi ko te njuumte rek tax julleem du yàqu waaye nag su ilimaan leeralee la waral ràkk boobee day ànd nga moom ràkk boobee du ko doy faaw mu andiwaat beneen ràkk te bañ a doyloo bee mu andi woon ci kaw rek topp naa ko ndeman jàpp mu ne ràkk bii waral na ko andi booba kon du ko doy faaw day andi beneen ki nga xam ne itam daa jàppoon ne ilimaan ràkk bii mu taxaw kat ni mu def rek la ndax ràkk yi mu weesu da ci am bu mata weccee beneen
ñu digaloon ko toppi ilimaan moom nag mu toog bañ koo toppi waaye ci kaw rek njuumte di tayu ko moom itam julleem di yàqu waaye nag bu ilimaan sëlmalee tem jàpp ne ba tey rakka boobee kat jaadu na lu war a am la faaw mu jóg andi rakka boobee in sallama ndeem salmal na al imaamu ilimaan ba min qabli kamaali salaatihi ci njëkk mat julleem ga li sahwihi ngir ak juumam doona dalaalin ci dul réer sabbaxa kon sabbaal bi ci moom man ka nga xam ne fii xalfihi nekk na ci gannaawam fa in saddaqahoo ndeem dëggalal na ko bi ilmi nuqsaanin ci xamuk wàññiku maanaam ci xamuk manki yaayim nu kook dana gaar maanaam kook dana feeñ kammala kon mu mottuli salaatahoo julleem nga tumma sajada topp mu sujjóot ba'da salaamihi ci gannaaw salamalam ba nil naa yal nanu am rusdan jub wa in taraddada ndeem deng-dengi na ida ma uxbira ndeem xibaareef na ko sa ala kon mu laaj xadray ni ñaar ñu maandu li kay yuqarrira ngir ñu saxal ñoom ñaar wa jawwasoo te daganal nañu alkalaama wax ja lil adlay ni ñeel ñaar ñu maandu ña xiina isin ci waxtu woowee bi zaaka ci loolee doona may li ci dul fen lil xabari ngir xibaar ba almasuuri ba di bu nettali xan si xaatin jële ca ay ndar laay maanaam ñu dëgërloo seeni wax fii sha'ni dil yadayni ci mbirum dil yadayni ma fi salaati ci julli ga wa in tayaqana ndéem wóolu na al imaamu ilimaan ba gama laxaa matug julleem ga fa xamalun kon jëfe xalaa yaqinihi ca wóoloom ga yuraamu def na ko sàkku wa tarkuhu akuk bàyyeem maa la nga xam ne shakka sikki sàkk na fii ci moom in lam yaksur ndeem bariwut unaasun ay nit xalfahoo ci gannaawam faltaalam na nga xam fa in yufithu ndeem dana ko jariñ alxaqa dëgg axbaaruhumoo seeni xibaar mana it ixbaaruhumoo seenuk xibaar yatruk kon mu bàyyi yaqiinaxoo wóoloom nga weer jeexate mu dellu laxumoo jëm ca ñoom ilimaan bu waxee asalaamaaleykum te fekk na julli ga matut bu fekkee dafa wax asalaamaaleykum ngir juum rek moom day daldi jóg mottali julli ga ndegam xam na ne sëlmalam bi njuumte la du aajow muy xaar kenn di ko ca wax dara su waxee nag asalaamaaleykum joo xam ne dafa jàppan ne julli ga mat na te nag ñi ànd ak moom di julli sàbbaal ko di ko won ne ko julli gi kat matut kon na seet su fekkee lañ ko sàbbaal ne ko matut xam na ne mooy dëgg mu daldi mottali la ca manki te sujjóot ba'da salaam ndax yokk na julli gi ci sëlmal ga mu sëlmal te fekkutoon julli ga mat bañ ko sàbbaalee di ko won ne ko julli yi matul nag su fekkee ne dafa dengi mënta dogu ci wax nañ dëgg banki na mënta dogu ci dañoo juum nde mat na na seet ñaar ñu maandu mu laaj leen ba xam luñ koy wax la ko ñaar ñu maandu ñoo wax bu dee jàpp na ni moo am faaw loolu lay def bu dee sikki sàkk itam loolaa am wala déetit ba tey la ko ñaar ñu maandu ña wax lay def mu des nag ñaar ñu maandu ña xibaar nañ ko waaye lañ ko wax moom safaan ba la jàpp moo ñaar ñu maandu dañ ko ne julli gi matut moom nag mu jàpp ne mat na mu ne kon mën naa doyloo la mu jàpp degam dogu na ne mat na rek moom na jàpp ne mat na ñaar ñu maandu ñooñee nag ak ku mel ne ñoom nga xam ne dañoo jàpp ne julli gi matut ñoom faaw ñu war a mottali li mujj wax nag mooy bu fekkoon ne ñu bare bari ñoo maase ci julli gi matut du rek ñaar ñu maandu ña ñoo wax ne julli gi matut mbooloo mépp mbaa ña ëpp ca mbooloo ma ñoo ko wax ne ko julli gi matut kon faaw ak lu mën di jàpp ci mat na na ko bàyyi te fekk leen jàpp ne matut
daldi mottali ndax mbooloo mépp mbaa ñëpp ca mbooloo ma mënuñoo juum menn moom rek mu ñàkk juum dafa junji fee nag la xewoon ci diggante yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak saxaaba bu ñuy wax Dul Yadayni yonante bi dafa julli woon ñaari rakka daal sëlmal Dul Yadayni ne ko dangaa juum am na nga wàññi noonee mu waxanteeg yonante bi nag lañ wane ne ñi ànd ak ilimaan rawante na ñaar ñu maandu ñooñee su fekkee dañoo sàbbaal ilimaan te mënta xam lañ koy sàbbaal mën nañoo wax ak moom wax ju yem rek ngir defar julli ga te bañ a ëppal haza jàppal lii wama la nga xam ne xasattu jublu woon naa jam xaxoo ak dajaleem kamula mat na bi idni man ci ndigalul yàlla mi nga xam ne mbaa ci nameeluk yàlla mi nga xam ne yoolu yi dana jox al amala mébét ma man ka nga xam ne shaaho soob na ko xam nan kon nag maa ngi sant ak cant li rabbi ñeel sama boroom al maliki kay buur al quddoosi ka di ab sellaa kon xalaa tamaamil jawhari ci matug téere bi tudd al jawhar an nafiisi bi aj manzumatan tasbiyo day jàpp alqalba xol ba lil xusni ngir taar ba faiqatan bi mu muy aji kawe urjuwasat ibni abba rajasu ibni abba lakinnahu waaye moom nag xadd saa danaa sang nanu wa faaqanaa te mu kawenu fil himami ci yitte bi sababit taqaddumi ci sababu jiitu ga las naa déet nun kahoo ni mel ne moom fil hilmi ci xamuk zahir ga wal xirfaani ak xam yàlla ga wal kashfi ak wuññi ga maanaam wan nga ko yàlla wan secret wal anwaari ak leer ya wal iqaani ak wóolu ga nafaxanaa yal na nu jëriñ allahu yàlla bi ci darajaam wa bi jamihi amsaalihi ak ci mboolem ay kemam min kulli saalihin ci jëpp waaju baax mutihin ji aji nangoo topp yàlla li ma bëggoon a taalif mat na ci baaxu yàlla ak ngëneelam kon maa ngi dellu di ko sant moom yàlla mu baax mu sell mi ci dimbali gi ma dimbali ba ma àggale téere bi tudd al jawhar an nafis muy way wu rafet woo xam ne rafetaay bu ëpp bi day tax day téye xol yi maanaam xol bu xàmmee taalif wu rafet taalif yi da koy téye xëcc ko ba xol ba du mën a demati ndax rafetaayu taalif yi mu ne sax téereem bi moo gën a rafet moo féete kaw rajas nga xam ne ku ñuy wax ibnu abba defoon na ko bu ne nag saa téere bi moo féete kaw ba ibnu abba defoon day mel ne ku xaw a woyefal tuuti ibnu abba mu daal di gaaw nag dabaatal ko ne waaye moom kat njëkk gëm nu njëkk taalif tax na mooy sunu sang te moonu ëpp yitte da ko yàlla mayoon ci xam-xamu shariha ak ci xam-xamu baatin niki xam yàlla ak amub cër ca moom ak wan nga ko yàlla wanoon secret yi ak leer ya ko yàlla mayoon ak yaqiin nga ko yàlla mayoon yooyu yëpp daal lu ko yàlla defaloon la duñ wax ne àgg nañ ca fa mu ca àggoon dañuy ñaan rek ci dara jaam yàlla mi jariñe mu dolli noo jariñ ci dara jaam ak ci darajay mboolem ñi mel ne moom gëm yàlla ragal ko di ko topp saa yu ne yàlla nañu yàlla doolee jariñ ci seeni daraja xadixtawaa làq na maanaam ëmb na xisban limub xisban bi firi naataange minal abyaati ci ay bayit fa yudhibu kon dana dàq aljadd ba bekkoor li zil xaajaati ñel boroom soxla ya téere bi nee na lim ëmb ci limub bayit mooy li baatub xisbu bi firi naataange ëmb xisbu xaalonk gi mooy juróom benni téeméer saat juróom benn fukk baa ñaar bayiti téere bi nee na noonu la toll
kon nag ndegam baat bi tolloog limub bayti téere bi day firi naataange yàlla na ko yàlla defe noonu ba ku fekkoon rek nga amee bekkoor bari soxla yàlla dàqal la bekkoor ba dàqal defal la saxuk naataange ak saxuk pajuk aajo daawtu ñaan naa raziqal wara aji wërsëgal mbindeef yi al jalila kay aji màgg kaw na nizaami nekkuk sama way wi daaih yi wile maqbulan di lu ñu nangu wa an yakuna ak mu nekk naafi'an di aji jariñ kal asli ba mel na cosaan la wa an yuqirra ak mu seral alxayna bët ba hindal kulli fa képp ci jaami yàlla yi wa an yakuna ak mu nekk sababan di sabab li fathi mubtadi'in ñeel ubbik aji tàmbali ibtala ju tàmbalee na bi ci moom wa nujji ak pajuk aajo ne maa ngi ñaan yàlla saa boroom mu nangul ma sama téere bii def ko muy téere bu barkeel bu baree bari njariñ ba mel ne cosaan la muy al axdar yi nga xam ne ñu bari ci lañ tàmbalee njàngum lislaam ne yàlla barkeel al axdar yi ne yàlla na ni barkeele téereem bi seral ci xol yi ñëpp kenn ku ne amee ci téere bi xol bu sedd guy te téere bi yàlla na ko yàlla def muy téere boo xam ne képp ku ci tàmbalee jàng rek yàlla dal lay ubbi nga doon géeju xam-xam ànd ak paju aajo wa an yujaasiya ak mu fayanteeg moom yàlla taxaala kawe na kulla naa képp ci nun bi lutfi ci ñawante wal xufraani ak njéggal xabla xamminaa ci njëkk sunu njàqare wa an ulaaqiya ak mataseeg jasilal ajri aji dijji yool bi ci moom la dal mawti fa faatu ga wa yowmal xashri ak ca bisu pang ba bi jaahi ni brasil wara ci daraje lampu mbindeef ya muhammadin te mooy muhammad salla yal na dolli tedd nga wa sallama te dolli wóolu xale ci moom al abadi yàlla ki ko jóg dappet al abadiyu mooy cosaan mooy yàlla mi dul am fu mu yem mukk wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam al kiraami ña di way tedd maanaa la li fekk am na haadin aji jub ji jubal ahsanul xitaami gën jaa rafeti mucc mi ngi doole ñaan suñ boroom nee na nun ñëpp mu fayanteeg nun ci ñeewanteem ak njëggalam te bañ a fayanteeg nun ci sunug doyadi ak sunug matadi moom daal bu mu topp ci sunug doyadi ak sunug matadi na jëflanteeg nun ci njëggalam ak yërmandeem ak ñeewanteem man ci saa bopp it téere bi ma taalif mu faye ma ci yool bu rëy boo xam ne rëyaay ba damay bett ci waxtu wañ gën a soxlaa tuyaaba muy waxtu faatu ga ak waxtu pang ga ak bañ taxawee ca bis penc foofee nga xam ne fa la tuyaaba gën a neexe maa ngi ñaan mu faye ma ci tuyaaba ju rëyaay ba bett ñëpp loolu lépp nag ci daraja yi ki nga xam ne moo daa leeralal mbindeef yi di seenub làmp te mooy muhammad yal na ko yàlla doolee saxalal teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saabaam ya li fekk nga xam ne nga jub tey jubal yàlla nga koy tawfiixale mujj gu rafet te loolu mooy am insha allah li fekk looloo ngi am yal na yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam tëje nag subhaana rabbika rabbil izzati ba walhamdulillahi rabbil alamin kaset bi xaw naa des kon nu fàttalee fi loo xam ne jamono ji mat nay fàttaliku saa yu ne góor ak jigéen jaxasoo ci kaw mooy yàlla ba doom juddoo ca nañu xam ne duñ mën rek nañ ko génte ñu may ko mbaa na bàyyi ba am ñeent fukki guddi ñu may ko mbaa ba weer mbaa lu ko nuru moom daal nañu xam ne faw yoon day santaane ñu laablu ko ci lu war laablu gi nag ni it day deme rek lay demee faaw dañuy bàyyi ba deret ji doon génn ngir am doom gi jeex tàkk
ba mu gisaat baax ñetti yoon bu gisaatee baax ñetti yoon daal gannaaw bu dereti wasin je jeexee lañu koy doora mën a mayaat jeneen jëkkër moo xam ka jote woon ak moom la moo xam keneen la loolu nag léeg-léeg mën naa yàgg ndax kuy nàmpal mën naa bañ a gis baax li ñu tudde bootaale nag mën naa am muy nàmpal ba noppi di ko gis waaye daal ñu takk ne moom ku yilif njaboot am ca ku loolu dal na bàyyi ba dereti wasin ja jeex ba mu gis baax ñetti yoon ñu door koo mën a maye te it baaxub ñetteel ba bu demee ba laab ca day bàyyi ba laab nga jeex maanaam ba mu gisaat jeneen deret su boobaa nag lañu koy door a mën a maye dañ moytu nag gisagul ñetti baax yooyu ñu may ko ku bokkut ak ka ko ëmbaloon kooka wéet ak moom joteeg moom boole ca loolu bu xasee am moom seen diggante day araam moo kookee faw ci gis-gisu yoonu al imam Malik ka nga xamee ni moo ko ëmbal nag moom suñ ko mayee mu joteeg moom ca maye ga waaye moom moo ko ëmbaloon kon laablu ga ci boppam lañ jàpp ne yàqu na day tàmbaliwaat laablu gu yees waaye kooka moom dana yomb ba defar bu jigéen ji laabluwaate